أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi xam ne Asrar TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di amaat contentement bu baax di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy xam ne Asrar TV. yéen ñi nga xamante ni yéen abonné dee leen wéy di abonné, yéen ñi nga xam ne yéen partage vidéo yi dee leen wéy di partage vidéo yi. waaw ndax xam-xam yoo xamante ni dëgg doon wër sol sa dàll weñ fii ba Saloum wala fii ba mel ni Casamance, yi nga fay ci sa xaalis, yi nga bàyyil nit ki ci boppam, yi nga joxe xar, yi nga joxe kër, yi nga joxe nag, yéen nga toog abonné ci TikTok bi rek wala nga abonné ci li nga xam mooy seen YouTube bi di xam ne Asrar TV ñu dina jàngal xam-xam yoo xamante ni mënoon nga dem ci sëriñ fay ko xaalis te du ko jàngal. kon tey dañoo ñëw yéen ci xam-xam boo xam ne xam-xam bu yéeme la ci wàllum kaaraange ak ci wàllum yëkkatiku. waaw ndax jamono ji moom ku amul kaaraange amoo dara, ku amul kaaraange amoo dara, xeexante bi dafa bëri, liggéeyante bi dafa bëri. kon nag ñu bañ vidéo bu gudd. yéen ñi nga xamante ni da ngeen nekk ci ab bërëb bëgg fa yëkkatiku wala bëgg fa am kaaraange wala ngeen bañ kenn ku leen fa jëlee, fexe leen ba am sunguf bi nga xamante ni moom mooy sunguf ray doon. waaw sunguf bi ngeen gis moom mooy sunguf ray doon. boo demee ci ñiy jaay sunguf yi, boo demee ñi nekk caaro yeeg yooyu ak ñi jaay wàllum sunguf, boo nee sunguf ray doon rek xam nañ ko. waaw lii nag mooy secret bi ñu naan nduxum. waaw nduxum nag secret la boo xamante ni yàq rek ka tax a jug ak mbirum kaaraange rek ka tax a jug. waaw am na léegi yoon yoo xamante ni bu fekkee da nga bëgg a toroxal nit ki la wala nga bëgg a yàq nit ki, nit ki amoon alal nga bëgg ko yàq ba dootul amati dara, boo ko jaaree ci secret bi ñu naan nduxum nag dafay nekk loo xamante ni day sax ci toolum dugub. baykat yi xam nañ ko, ñu nekk Saloum tool bu mu xas ba nekk tool boobu dara du fa sax du baax, moom day yàq ba pare doog a judd. waaw nduxum boo demee ci Saloum yi xam nañ ko, secret la boo xam ne secret bu garaw ci wàllum yàq. tool bu mu sax tool boobu du booy te tool boobu du am du màgg, lépp nag ci dugub lay nekk. waaw day yàq dugub, tool gu mu nekk tool googu du baax, mbayam nga du baax, day yàq rek, moom yàq ka tax a jóg. moo la ñu naan ko nduxum. sunguf bii nag sunguf ray doonu la. waaw kon da ngay ut li nga xam ne mooy béjjinu bëy ngay ut. soo wutee béjjinu bëy nga ut sungufu ray doon bii, nga ut li nga xam ne moom mooy nduxum. boo demee ci ñuy jaaykat yi xam nañ ko nduxum, waaye lu jafe la nag nga dëbb ko ba mu doon sungu lakk ko def ko doom, ñoom naa nga jël boole leen jaxase leen def ko ci béjjinu bëy, takk ko sa baat. képp koo xam ne daf lay liggéey wala képp koo xam ne daf lay xeex ci place wala ngeen nekk ci ab bërëb, boo ko defee incha allah bu leen naree liggéey moom ci boppam mooy génne ca place ba. képp koo xam ne daf la buural, ku leen liggéey wala ku lay xeex wala sa noonu doo leen bokk foofu fi ngeen nekk ñaar. sa noonu bu awee fii nga aw fële. waaw kaaraange de boo xam ne kaaraange gu yéeme la. waaw te ngeen koy jël dëbb ko ba mu mokk def ko ab sunguf. lii nduxum ak sunguf ray doon nga boole def ko sunguf incha allah, jël ko def ko ci ab béjjën takk ko. képp ku lay liggéey ci guddi gi nga gis ko, ku lay liggéey tamit dee da ngeen ko bàyyi xel ak ku lay xeex.